Maaleykum sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Fulbert Sambou DJ Badji def na ab tren ba tey amul benn enquête bu ci indi ay leeral. Falla Fleur dàq nañ ko fa mu doon liggéeyee. Oustaz Oumar Sall yoon teg na ko loxo, mandat de dépôt le 1er décembre lañ koy àtte. Pape Ndiaye Walfadjri chaîne ba mu nekkoon suspendre nañ émission balance. waaw Bassirou Diomaye Faye nan la nit di nekkee kaso ba pare di nekk candidat ñu bëri ngi posé wu question est-ce que mën na nekk est-ce que mënta nekk. waa Pastef ñoom soqatoo lañ def mbiri parrainage yi foo ko natt rek ci engouement mbir ma weesu na ko. Amadou Ba dafa mel ne tournée économique bi daf ko gëlëmal, maanaam daf ko muur jant bi. président Macky Sall ca bam doon layal Afrique ca jotaay bu amoon ca bitim réew di wax Afrique dañ ko war a bàyyi di ko lebal ba pare di ci teg intérêt yu bari. moom ci la profito waale moom président Macky Sall daal ne traitement bi ñu def ci dossier candidat opposant Ousmane Sonko moom amul lenn lum ciy rëccu rek. waaw nee na ay soi-disant partisan wu Ousmane Sonko seen manifestation yi rey nañ ci ay innocentes femmes. moom président Macky Sall daal ne pouvoir bi nag léeg-léeg nga wéet ci lool. waaw bu fekkee mbir yee ngi dox ñëpp dañuy daw wutal si la, waaye bu mbir yi cóolee mbaa mu mitti doo gis kenn. te pouvoir dafay impliquer léeg-léeg nga wor mbaa nga wurut mbaa nga def ay petit meurtre. président Macky Sall daal ne bu fekkoon Sénégal réewum dictature la kon réew mi duñu yóbbu ay opposants ak ay hommes politiques devant la justice di leen àtte. maa ngi coupé ba suba.